ànd ak sa jabar otom nekk xuur dabb dëgg la lamp wala déet nga dugal ko sa oto di ko yóbbu loolu dañ la ci war a récompenser wala waaw non c'est un devoir. c'est un devoir léegi koo xoolee gauche ñu ne la da ngay doxaan gel bi wala yaa ngi xool gel be mais loo koy xoolee. mais aw ma droit awal léegi loo bëgg koy xoolee loo bëgg ma gëm gëm. léegi xale yi jigéen ñi dee leen bu may dawalati ànd ak madame dee leen bàyyi ba ma romb doon tag non man dama am yóbbu mënu ma njaga barki borom njaareem li ngay dund ak man miti na Tu m'as été infidèle 2 fois sur la route aujourd'hui. mais 2 fois. xale bi jigéen bi dafa romb mu ne man dama infidèle yaa xool. yow da nga foog ne Yvonne Prod laay liggéey wala yaa ko xool. bàyyi leen di coupé ba suba parce que problème bi mooy amoo oto ñu lay sarax di la yóbbu ngay décider kan fan ngay xool ak fan nga dul xool et puis yéen bàyyi leen ba madame romb ngeen ba madame nekkee si otom ngeen romb bu ñu àndee bu leen romb dégg ngeen na xale yi mool yi